Salam alaikum. Man le Seyna Bounguer, nek Bordeaux, donne ancienne vice-présidente de la PER. Dama ñew fi di nakarlu, di mettitlu. Balama nakarlu di mettitlu sax, damay jalé suñu mbokk yi nek Sénégal. Xalé yi ñu boom, ñu daanu té ñepp sédé que dañ leen tiré ray leen ak ay bal réel té ñu nékkon sen droit di démocratie dëkk bi ñu nara bafué di def bour di boom di bommi xalé yi taxaw né ñoo lank lolu bëgguñu ko ñu jël leen tiré leen froidement ñu daanu ñu ñak sen bakken ma ngi massaw sen yaay en tant que jigen en tant que yaay di leen massaw ndax lolu lu tiss la lu metti la ñu jël sen dom di leen tiré di leen ray froidement man nak lutax ma ñew taxaw fi tay parce que au fait suñu démocratie luñu jël dika bafoué ñiap ay ño xamné dañu taxaw di xéxal Sénégal di mettital li xew Sénégal té ñun suñu président Macky Sall mom biñ ko ka défé ñepp la nakari ñepp japp ci mu utiliser ñepp ñepp and ak mom di mettitlu ci limu liñ ko japp diko néwal doolé diko mettul waye tay mom ci bopam mo taxaw di néwal doolé askanu Sénégal yépp askanu Sénégal yépp nak la jël di néwal doolé donc ñun ñi nekk ci diaspora bi daf ñu metti assalamu alaykum mbokki aduna juroom ñaar ma ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk sa tour ak sa sante man la Aline dëkk Sénégal nekk fii si France Bordeaux tey tawit di nakorlu it li nga xamante ni moom moo am suñu réew parce que it neexul benn doomu africain bi nga xamante ni yaa ngi si biti réew ak foo mënti nekk ndaxte liy xew foofu noonu actuellement nii dafa doy waar waaw di nakorlu it li jot a xew Sénégal ndax rafetlu wuñ ko benn yoon suñu doom yi suñuy rakk suñuy mag suñuy yaay suñuy morom yi ñuy bund xatal di leen teg coono yu nakar yu métti yu xamante ni moo am foofu noonu nakar nañu ba fu nakar yam te it lépp lu ñuy wax Macky Sall mooy que ni mu démission wala soit mu may ñu jaam luy olof di wax naan ku yàgg naan di làkkatu saay boo mandee feeñ Macky Sall tey dafa mandi moo waral lii ko dal ko tey mais nag lépp luñ bëgg muy que jàmm am Sénégal justice bi lépp mën a jaar ci yoon tey Macky abal ñu doyal nañ sëkk Macky dégage ñi nga xamante ni nag ñoom lañ jàpp ñuy suñu doomu réew ñu nekk foofu noonu Macky bàyyi leen ñu mën a nekkaat seen jàmm ak salaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa jot a wàññeeku di leen ñaanal suñu borom xaree leen aljana di leen xamal ni ileer saay bu damee si waaram rek wàcc na ndax jàmbaa dëgg lañ tey ki dee ngir sa réew tey kooku noonu tey mën naa ni tey ñu population Sénégal àdduna ñëpp amal nañ leen njukkal te di leen ñaanal bu baax di leen wax jàmm sa kaw sa kanam Sénégal vive le Sénégal.